asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen seet bi ñuy wax xayrul wara TV. ñi ngi woon ci téere bi ñuy wax nuurul yaqin di jàngale ci jaar-jaar sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi woon ci atu juróom-ñetteel bi nekkoon ci fathu makka ko leçon tey bi nag ginnaaw bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaam demoon ba dugg Makka nag ba mu duggee Makka ak namu leen baale ba mu leen jekkoo leçon bi tey loolu lay jàngale al afu inda al maqdurati baale ca ba nga jekkoo teewul mu baale. bismillahi rahmani rahim. suma ina nabiye topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daxala dugg na alkaabata ca kaaba ga wa kabar mu kabar fi nawaahiha ci côté kaaba gi yëpp. suma xaraja topp mu génn ila maqaami ibrahima dem ci maqaamu ibrahim wa salaamu julli fa rakaatin ñaar rak. suma sarib topp mu naan min zamzama ci ndoxu zamzam wa jala suma toog fil masjidi ci jàkk je wa naas nit ñi xawlahu ñu ngi ko wër wal yoon bët yëpp saaxasati ñu ngi boqeeku ilahi jàkkaarloog moom wa màkk yëpp yantasira ñuy xaar maa huwa failun lum leen war a def ak nañ ko sonale woon bi musriki xuraysin yëfar xuraysi lum leen war a def bi mu leen jekkoo allazina ñi nga xam ne azahu yàgg nañ ko lor wa axrajohu ñu génn ko min balidi ci dëkk màkk wa qaatalahu ñu xeex ak moom fu ne walakin waaye huna fii tasaar la feeñe makaarimul axlaaq jikko yu rafet allati yalzamu war na an yataallama minha mu jàngee ci al muslimu julit bi an yakkoona pour leen mooy mu nekk ridaahu ngërëmam xolam bu seddak wa xadabuhu ak maram yëpp lillaahi ne yàlla kese tax laa li hawa nafsi bu mu bañ a nekk lan ngir bànneexu bakkanam mu roy ci sayidna muhammad alayhi salaam dégg fa qaala daal day wax alayhi salaam yaa maxsara xurays yéen waa xurays yéen ñëpp laay wax waaw léegi maa tazunoon lan ngeen jortu ni ani man faailun bikum moom laa leen di def ginnaaw ba leen jekkoo xaala ñu nag xayran lu baax rek lañ la xamee yow aqun karimun ba aqun karim mbokk mu baax wa ibnu aqun karimin di sëtu mbokk mu baax fa qaala alayhi salaam izhaboo dem leen fa antum yéen ñëpp atul xaw am ngeen liberté mën naa leen jàpp ay jaam yéen ñëpp tey ma leen jekku ci xaari islam waaye baal naa leen wa yarhamullahu al imam al busiri yal na yàlla yërëm imam al busiri xaysu xaala ca hamziya mu ne wa iza kaana bu nekkee alqal u dagg wal wasl ak jokk lillahi yàlla kesee tax te sawaada yemo at taqribu ki jege wala iqsa ak la sori yëpp benn ngeen di doon wa sawaan benn lay doon ali fa moom fi maataaw ci la muy def min siwaahu ci keneen moo xam almalaamu yeddeel gaag wala itra ak jay gaag yëpp benn lay doon lépp yàlla tax dégg nga yeddeel gaag tàgg ga yëpp walaw an na intixaamo nee na bu fekkoon ne mooy mbugal gi muy mbugal li hawa nafs ngir bànneexu bakkanam la daaman kon day continuer xati atun dogoo wa jëfan ak jàmbaate waaye lépp yàlla kesee tax xaama taxaw na lillahi ngir yàlla fil umuri ci mbir yi fa arda mu kontaan loo allah yàlla dégg nga tabaayunun ak teqali ko woo fan ak matal ko la répp min ci moom lépp yàlla ku muy bàyyi yàlla tax ku muy jokk yàlla tax dégg nga fi'luhu jëfum ku loxo yëpp jamilul lu rafet la muy laaj waxal yar daxu est-ce que dina seeb al ina u ndab illa bi ma xawaahu lu du lañ sotti ci biir kese la nekk ci biiram lépp lu baax la moo tax lu baax rek la dégg ndab loolu lay toq comme lu baax rek moo nekk ci xolam nekk ci yéeneem nekk ci xelam lu baax rek lay def moo tax mu baal waa màkk yëpp baal leen su ma xataba toog mu daal di xutba moom alayhi salaam xutba boo xam ne abaana leeral na fiyaa ci xutba ba kasiran lu bëri min al ahkaam ci at yi al islamiyit yi nga xam ne yitteel na islaam min ha bokk na ci keroog la wax ne an la yoqtala bu ñu rey mukk muslimun ab julit bi kaafir ci sababu yéefar bu mu rey walay te waarasuta doonante ahlu millatayni muxtalifatin ni ñaar ci bokk ñaar xeet yu bokkul diine duñ mas a doonante ak luñ mënti bokk
comme bokkuñ diine duñ doonante wala tan kaw kenn du takk almaratu jigéen ala amiha di ko booleeg bàjjana muy wujjee wa xaalite ak tànta muy wujje ak moom wal bayinatu seede ala man daa ki kalaami moo rende ay témoin wal yeminu ngiñ nag bu amul témoin ala man ankara ki weddi moo war a giñ wala tu saafar ko la wax ne bu mu tukki mukk almaratu jigéen masirata salasata ayamin tukki ñetti fan illa maazi mahramin lu dafa ànd ak ko jóg armalam càmmiñam wala baayam wala jëkkëram wala salaatu kenn du julli naafila baada subi ginnaaw lan bi nga julli suba wala baada al asr ginnaaw nit ki ba mu julli takkusaan sañatu la naafila ba timis jot wala saamu kenn du woor yawmul adha bésu tabaski ci ñam doon tabaski buñ ko woor wa yawmul fitri bésu korité ci ñamuy korité ñu ko woor encore kenn woor sama xaal topp mu ne yaa maasaru xoraysin yéen waa Xurays inna laaha nak yàlla azhaba dindi na ankum ci yéen naxwatal jaahilité ndofu ceddoye wa ta'azzumuha bil abay ak jaay ngandlu gi daan jaay ngandlu ci seen maam yi di ko tiitaroo wa naasu nit ñëpp min aadama ñu ngi jóge ci maam aadama wa aadama maam aadama min turabin mi ngi jóge ci suuf suma talaa topp mu jàng hadil ayat bi ay bi ci sourate Nisaa yi aywa ca bi nekk ca sóoratu bii la jàng ba nekk sóoratu Hujuraat ci sóoratu Hujuraat mu ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi innaa naka ñun xalaqnaakum ñoo leen bind min zakarin ngeen di ay góor wa unsa ak jigéen wa ja'alnaakum ñu def leen shu'uban ngeen ay population wa qabaa'il ak ay ethnie ay giir li ta'aarafu pour ngeen xamante jëflante takkante duggante inna akramakum waaye na ngeen xam ne ki gën a tedd ci ëpp teraanga indallahi fa yàlla ëllëg atqaakum mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen inna allaha nag yàlla alimun xam na lépp xabirun ko deñ kumpala réeréwul dara suma sara topp mu daal di commencé nag annaas nit ñi bàyyi waa ne ñëw na di jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alal islam ñëpp pour dugg ci islam wa mimman aslama bokk na ñi nga xam tuub nañ keroog fii hadal yawmi ci bés bi muawiyatu ibnu abi sufyan doomu abu sufyan keroog la tuub wa abu quhaafata ko jox abu quhaafa waaridu as-siddiq mooy papa yi abubakar siddiq keroog la tuub waxaat fareex daal di kontaan lool moom ar-rasul alayhi salaam kasiran lool bi islaam yi ci papa yi abubakar keroog bi mu duggee ci islam wa jaawo daal di dikk ci moom rajul benn waay yarte lox xawfan ngir tiit fa qaala lahu alayhi salaam hawwin alayka dalal fa inni lastu bi malakin duma malaaka innama ana ibnu imraatin doomu benn jigéen la min Quraysh bu bokk ci Quraysh xam nga ne nekkoon na te akul di lekk alxadida ñam bu simple comme ñëpp amma lazina ñi nga xam nag ahdara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam damahum yonent bi neenal na seen deret joxe ndigal ku leen gis na leen rey faqad daaxat xat na alim ñoom al ardu adduna bi ma raxabat ànd ak li mu yaatu yëpp minhum bokk na ci ñooña man xaqat alayhi kalimatul azab ko xam ne ñoom kàddu mbugal wàcc na ci ñoom fa qote la ñu rey leen minhum bokk na ci am na ci ñoom man ñoo xam ne adraktu dabaatal na leen inayatullahi dégg nga jagleelu yàlla fa aslamu ñu gaaw tuub dugg ci islam fa abdullahi ibnu saadin ibnu abi sarah moom alja dafa daw laqatu ila aqi ci mbokkam mina radai ku mbokkaloon di namp mooy Osman ibnu Affan wa talaba mu sàkk mi ni ci moom an yastamina lahu na ko garantil na ko jëlal garanti rasulullah ci ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam an yastamina lahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam na ko jëlal na ko garanti ci yonent bi ñu bañ koo rey fa xëy bu daal kuy nëbbu Ousmane hatta hada an naas ba nit ñi dal suma atta bihi topp mu daal ànd ak moom indi ko annabi ci yonent bi alayhi salaam waxaal man ko ya rasulullahi qad amantuhu kii man garanti naa ko fa bàyyiu jaayanteel ak moom fa arada anhu alayhi salaam yonent bi dumóoyu ko miraaran wax ko ay yoon mu dumóoyu ko suma bàyyiu topp mujji mu jaayante ak moom falamma xaraja ba xam ne génn na Ousmane wa Abdullahi qaala alayhi salaam ne aratu anhu yéen maa ngi dumóoyu li yaquma ilay pour rek am ku jóg ahadukum kenn ci yéen fa yeddari ba na ko mu dagg doq gi fa xaala ñu nag hal asarta ilayna lu teewoon nga junñi ñu ko loolu boo ñu ko signalé woon ko ñu def ko fa xaal mu ne déet layen bi xi jaaduwul li nabiin ci ab yonent an takuna lahu muy am xaainatul ayuni dégg nga kumbin ci ay bët pour ñu def dara loolu yonent sañu ko wa ama Ikrimatu ibnu abi jahlin ku ñu wax Ikrima doomu abu jahlin fa hërbu moom dafa daw
dafa xaraja mu génn waraahu topp ci ginnaawam zawjatu soxnaam bintu amihi di doom baay taxam ummu hakim bintul xaaris ibnu hisam wa kaana nekkoon na moom soxna si xad aslamat jébuloo na keroog yawmal fati ci bisu ubbi màkka wa xad axasat lahu mu daal koy jëlal amaanatan dégg nga garanti min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wallahi xatu mu dem dabi jëkkër ji waxaat araada fekk da ko fekk sax an yarka ba mu bëgg dugg albahri ci géej gi daanaka bëgg a xaru fa xaalit mu ne ko jiitu ko dama ñëw ci yow min indi abarri naasi maa ngi bàyyi ko ci gën a baax ci nit ñi te xamuñu ko woon wa xayrihim ki ci gën mooy alayhi salaam laa tuhlik nafsaka bul alak sa bopp wa inni qad istamantuhu lak jëlal naa la garanti faraja jëkkër ji door del si nag wala maa raaxo ba nga xam ne gis na ko moom alayhi salaam wasa mu jóg xaiman taxaw farahan bii ngir kontaan ci moom waxaala mu ne ko marhaban ñi ngi yaatal bi man jaana kii ñu dikkal nii muhaajirin mu gàddaay musliman mu tuub sama aslama topp mu daal di jébbalu radiallahu anhu moom dégg nga ikramatu dégg nga ibnu abi jahlin wa talaba mu sàkku nag min rasulillah ci yonente bi alayhi salaam an yastaxfirlahu na ko jéggalul kulla aadawatin bépp noono goo xam ne aadaahu iyaahu noono woon na ko fastaxfar lahu yonente bi daal di koy jéggalul wa kaana nekkoon na radiallahu anhu baada zalik ginnaaw loolu moom doomu abu jahlin de min xiiratil muslimina bokk ci tànnee fi julit yi wa axyarihim alal islam ñu gënoon fonk islam wa amma ku ñoo Habbaar ibn al aswad fu hërba dafa daw waxta mu nëbbatu xata isa kaan ba nga xamee ne dem na moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi dëkk bu ñu wax Ji'raana jaa'uhu la ñëw fekk ko foofa musliman mu tuub wa xaala mu ne ko yaa rasulullah hëratu min ko man dama laa daw wa aratu dama bëggoon allah xaaqa bil aajibi dem ci réew dégg nga ajam yi foofu laa bëggoon a dem génn luy nuroog réew arab yi sax sama zakar topp ma fàttaliku aidataka sa may yi nga yàgg mayee wa silata li nga dégg nga ak sa relation wa safxaka ak sa yàgg baale aman jahila ali ki la réere danga suur danga koy baal moo tax ma del si wakku naa nekkoon nañ yaa rasulullahi ahla sirkin daan bokkaale fa hëdana allahu yàlla gindi ñu bi ko jaar ci sa loxo wa an xasana mu xet lañu minal hulkati ci alkande fasfax na nga ñu baal asafal jamil baal bu rafet fa qaala alayhi salaam qad afuuta anka jégal naa la amma alxaaris ibnu hisaam moom ak zuhur ibnu abi umayyata almaxzumi yi fa ajaarat ma da leen de garanti ummu haani bintu abi taalib fa ajaasa daal di nangu loolu moom alayhi salaam jawaaraha garanti ummu haani bi mu garanti dégg nga xaaris ibnu hisaam ak zuhur ibnu umayyata ndeysaan wala ma xaabala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alxaaris ba nga xamee nag gàttandu na ko moom xaaris ibnu hisaam musliman mu tuub xaala yonent bi na ndeysaan ne alhamdulillahi lazi hadaka maa ngi sant yàlla bi la gindi yow xaaris ibnu hisaam maa kaana misluka yajhalul islam mais jaaduwul ci ku mel ni yow moos muy réere islam yow xaaris yi itam waxat kaana nekkoon na baada zalik ginnaaw loolu min fadlilaahi sahaaba bokk ñi gën a baax ci sahaaba yi moom xaaris ibnu hisaam bii nga xam ne mbokk abu jahlin la waaye mujj na bi mu tuubee ca fatu màkk nekk nit ku ràññee ku baax lool wax dëgg yàlla wassalaamu aleykum wa rahmatullah